asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى السلام عليكم ورحمة الله mbokki Maka TV Asrar Quran ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàcc waaye di kontaan ndax di bëgg ci topp gi ñëwaat beneen yoon rek di sirru bu am solo muy jëm ci wàllu bayre njaay képp koo xam ne daal bëgg na képp koo xam ne day sàkk wërsëg bëgg suñu borom defal ko ci ubbeeku moo xam ne koy jaayale ci wàllu commerce bu defee lii yàlla dana ko ca defal tawfeex defal ko ci xiwal waaye defal ko ca bayre waaw moo yàlla defal ko xiwal ci lu dul muy sonn waaw bilaa taab yàlla dina ko ci defal xiwal defal ko ci bayre ak ubbeeku képp koo xam ne nga yor bitig di jaay wala place bu mën a doon rek soo defee lii suñu borom dana la defal tawfeex bala ngay jaay moom dana jar xiwal dana yokk wërsëg wa dana day ñëw waxtu nekk waaw da ngay bind lii rek incha allah rabbi ñett yoon koy bind benn bi danga koy naan benn bi danga koy sangoo benn bi danga koy takk ci buntu place bi waaw li ngay bind mooy maa yaftaxillahu linnaas min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baxdihi wa huwa al-aziizu al-hakiim fa idaa qudiyati salaatu fantashiruu fil ardi wabtaxu min fadlillahi waskuru llaha kasiran la'allakum tuflixuuna saara aw tijaaratan aw lahwan anfadu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa indallahi xayru min allahwi wa min altijaarati wallahu xayru raasixiina bu ko defee nag da ngay fexe nga ubbi ci ñaari miim ci li commencé maa yaftaxillaaha linnaas ba ci wallahu xayru raasixiina waaw da nga ci ubbi ñaari mim yaay xool mim yow ci ubbi baax na bu la neexee nga commencé mim gu njëkk gi maa gi bu la neexee mën ngaa ñëwaat ba ci beneen aaya bi isaara aw tijaaratan aw lahwan nga ubbi foofu benn mim mën nga ubbi bu la neexee mim maa gi nekk ci maa indallahi ñaari mim yooyu mën nga leen ubbi bu ko defee ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala nga def ci sa aajo maanaam li nga bëgg yàlla defal la ko ci place bi wala liggéey bi ngay liggéey yàlla ubbi ko am solo incha allah rabbi su ko paree nag soo ko bindee ba pare da ngay tiim bind yooyu kéet yi laataa nga koy utiliser nga jàng ci ñaan gi benn yoon ñaan gi mooy wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa yaxlamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullu fi kitabin mubin inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbakum ma min daabatin illa huwa aasu bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim moom nga ci jàng rek benn yoon tiflu ko ci kayit yi door ko nag utiliser incha allah soo ko defee ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala yàlla dana la ubbi gu rëy wërsëg yomb la waaye bitig bi wala place bi suñu borom dana ci def tawfeex gu rëy bayra bi danga ko am bayra njaay waaye xéwal gi dana ñëw incha allah ñu joxal leen ko li wëcc illaahi di wax rek ngeen gën di woy abonné wu partagé vidéo yi mbokk yi ngeen ñëpp mën di si jot ci njëriñ te de lasrar jaara bayre aussi yëpp am na ku soxla PDF yi WhatsApp rek bu ñu defee si daan ko mën a am waaw jëm ci wàllum góor it am na fi bu am solo boo xam day traité incha allah ko soxla rek am jafe-jafe bu mel noonu rek mën ngaa taat jokkoo ñoom ci kàttan yàlla wax ne suñu borom la def tawfeex nga tàggoo moom ñu ngi leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës
après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partager waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.